salaamaaleykum mbokk yi xarit yi nuyu nañ leen ziar leen bu baax baax ñu am mbégte kontaan di ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV ñu am mbégte bu baax a baax kontaan di ñëw yéen seen émission nañ ko waxtaanee comme ni ngeen ko xamee rek saa su nekk waaye ñu nuyu bu baax a baax nag ndaxte gis ngeen émission bu mujj bii passé gis nañ commentaires yi ak vraiment sénégalais ñu ko rafetloo parce que comme ni ñu ko waxee rek nañ ko waxtaanee émission la bi nga xamante ni dañuy wax sans tabou ndaxte li nga xamante ni souvent nit ñi moom la ñuy nëbb si suuf ñun moom lañ bëgg a génnee ci kaw pour ndaw yi jàng ci ndaxte dañuy faral di gis ni bëreetul li ñuy gis Sénégal doom bu jigéen wala doom bu góor ay waajuram woo ko di waxtaan ak moom si sujet yi nga xamante ni xëy na dañ koy jàppee tabou te xale dafa nekk koo xamante ni dañ koy war di jàngal pour mu xam surtout nag bu demee ba toll si néegu sëy war na ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay waajuram souvent ñu koy woo di ko xamal li nga xamante ne moom mooy àdduna ndaxte tey li ñuy fas yéene waxtaanee tey ñu sujet bi nga xamante ni sujet bi ñuy bëgg waxtaanee tey nekk loo xamante ni yaar naa comme ni ñu koy waxee rek lépp lañ ciy jublu rek mooy jàngale mais waxeewuñu ko pour yàq wala pour ñaawal ba tax na tey thème bi nga xamante ni moom lañ jël tey mbokk yi xarit yi muy jigéen ñi nga xamante ni dañoo am jëkkër am far nekk loo xamante ni lu doy war waaye nag balaa ñoo dugg sujet bi tey mbokk yi xarit yi damay bàyyi sama gars yi ñu nuyoo su ko defee nag ñu daal aussi tamit invité yi soog a dugg ci waxtaan bi El Hadj maa ngi la nuyu di am mbégte bu baax a baax. maa ngi lay fay bu baax di rafetlu ñëpp ñi nga xamante ni ñooy safoo IM Télé International Média TV day am mbégte saa su nekk rawatina émission bi ñuy waxtaane ko. tey nag ñu indi loo xamante ni tey foog naa actualité la. ndax réew mi yëpp ñu ngi koy remarqué ku nekk mi ngi posé question may ñaan nag émission bi bu ciy jógee mu am solution. comme ni mu ko waxee rek émission bu ñu siy jógee mu am solution parce que loolu moo ñu tax def émission bi waaye may bàyyi rek nga xamante ne moom mooy Véro mu nuyoo ak ñu koy saan la mignonne. ndax maa ngi lay fay di nuyu ñi ma bokkal plateau bi di nuyu Cissé di nuyu ñëpp bàyyiwul kenn comme ni nga ko waxee ñu am ay invité ay invité de marque waaye noonu laa def rek nuyu ami internet yi di seetaan saa su nekk ci IM Télé International Média TV tey nag ñu nekk si suñu émission comme ni nga ko waxee rek ñu mën ko waxtaanee mu nekk thème bu am solo thème boo xamante ne daanaka ñu ci bëri ñu ci laam-laamee ñu naan góor ñi la wala jigéen ñi la muy jigéen ñi nga xamante ne rek dañuy am borom kër ba pare waaye terewul ñu am keneen koo xamante ne dañ koy teg ci wetam kon day daam ci loolu la ñuy waxtaan bi nekk nag thème bu sensible kon ci kanam incha allah ñu dugg ci waxtaan bi. merci beaucoup ci kanam tuuti ñu dugg ci waxtaan bi fa laay jaaree dugal ki nga xamante ne moom mooy Eva Chon moom nag nekkoon na fi animatrice nga ngeen ko gis tey moom lañ dalal si plateau nañ ko waxtaan ñu bàyyi ko rek mu nuyoog internet yi Eva ñu ngi lay nuyu. ndax maa ngi lay fay di nuyu ñi ma bokkal plateau bi di am mbégte ak kontaan ci teewaay. merci beaucoup mbokk yi xarit yi mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Eva Chon moom it dinañ ñëw léegi ci kanam tuuti ñu gën ñoo développé ci thème bi nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaanee waaye damay ñëw rek ci ki nga xamante ne moom mooy xarit moom it bokk na si ñi nga xamante ne xam naa internet yi dinañ ko xaar lu bëri ci contribution yi nga xamante ne war na ko def léegi mu bàyyi rek nga nuyoog internet bi. waaw daal maa ngi lay fay maa ngi nuyu waa plateau bi di kontaan ci invitation bi merci beaucoup xarit mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek tey li nga xamante ne moom la ñuy fas yéene waxtaanee tey si sama introduction wax naa ko mooy dañu seetlu léegi si biir néegu sëy yi dafa bëri jigéen ñi nga xamante ni dañuy am jëkkër am far ñu bëri nag ñi ngi posé ay questions yu bëri parce que ni mu amee si jigéen ñi noonu la amee ci góor ñi bëri na góor ñi nga xamante ne également gis nañ yamuñu si seen i jabar mu nekk loo xamante ni lu doy waar ak lan moo ko waral dañoo amul satisfaction si seen biir néegu sëy wala boog lan la moo tax ne rek damay bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Cissé rek mu ñëw mu andil ñu si ay leeral su ko defee ñu dugg si waxtaan bi Cissé. waaw daam li nga laaj am na solo mooy jigéen ñi dañuy am jëkkër ba pare am far. man moom damay gis ñu bëree bëri dañuy koy jël jigéen ñi dal leen mais tamit foog nga nit ñu jàngat mu gën a sori. ban situation moo dugal ku jigéen ci foofu ndax jigéen tey mënoon na di dund benn situation bi infidèle. mu am góor boo xamante ni dafa ñëw am lu mu ko gëmloo ba jigéen bi amaat courage ñëwaat. mu dem ba ci biir ku góor gi trahir ko ku jigéen tamit xam nañu jigéen dafa faible loolu tamit mën na ko fa delluwaat. léegi mën naa gis ni côté boobu tamit góor ñi war nañ di gën a def effort boo jëlee benn jigéen gëmloo ko benn gëm-gëm bi mu gëm ko mu am fu mu nekkoon nga génnee ko fa yow tamit war nga góorgóorlu ba mu gisaat confiance ci yow. mais bu gisee déception ci yow mu xool tamit fi mu nekkoon dafay bu amul tuuti gëm ni moom am na lu muy jomb
dafa naan naa am jëkkër am li nga xamante ni mooy FARR. beneen bi tamit ku góor ki ndax jigéen ko xam jigéen xam ni dafa bëgg borom këram même bu ko joxul lekk joxu ko naan mais dafa bëgg mu satisfaire ko ci wàllu lal bi. mais foofu tamit bu dee ku góor ki dafa faible ku jigéen ki tamit mu dem tamit ba am infidélité dem nekk ak beneen góor mu am lu mu ko ñamal bu ko ñamalee noonu nag mën na ci xeeb jëkkër kon nga gis ni benn man li ma gis mooy ku góor ki ku jigéen ki nekkoon ci benn milieu di fa dund donte ni sax daawul sax joxe boppam mais dafa infidèle rek nekkoon ci xam góor bu nekk fréquenté ku nekk bu fexe ba génnee ko si bi mu ko ci génnee tamit téyewu ko nu mu ko war a téye ku jigéen ki am déception ku góor kooku bu ñàkkee confiance nag loolu mun na jur lu ne mun na indi tay muy am jëkkër am far. mais est-ce que loolu raison la parce que tey boo demee ba gis ni sa borom kër mun la satisfaire est-ce que gënul nga divorcer seeti leneen mu seeti leneen est-ce que gënul nga am jëkkër. non bu dee ci ngor ak jigéen boo xamante ni dafay jomb bu demee ba nar am jëkkër am far mu tas sëyam boobu loolu muy honneur bu demee ba nar ko def mooy mu tas sëyam dem uti far wala mu uti beneen jëkkër. mais moom amul kenn parce que tey bu ñu waxee sëy affaire respect la quoi muy ku góor muy ku jigéen. ndax sa jëkkër boo xasee am jëkkër donc ni jëkkër dañ koy bokk góor am na droit ba am ñeenti soxna. mais pour protection pour hygiène bi nga xamante ni moo nar a am ci néegu sëy mooy góor mu nekk sexe yi nga xamante ne daf koy jël sexe yooyu mu nekk yoo xamante ne dafay protéger boppam. loolu nag day nekk ay jigéen yoo xamante day maîtriser mais nekkul tey jigéen bi suba jigéen ba suba jigéen ba mais nga takk sax sa ñeenti soxna xam ni yow ñii yaa leen moom. beneen bi ku jigéen ki tamit mu satisfaire ki nga xamante ni moom mooy jëkkër parce que bu ñu nee sëy moom tranquillité boobu moom moo mën a am. mais bu dee dem na ba yow tamit amatoo fidélité sa jëkkër kooku mënatoo ko def dara buñ la influencé lan mooy nekk tey ci biir sëy jigéen mënul am ñaari jëkkër. li nga sa jigéen mënul am ñaari far foog mu bëgg ci kenn. moo tax jigéen mënut a am ñaari jëkkër loolu foofu mu am fu mu feeñ bu demee ba nar a def di am jëkkër di am far mu bàyyi ko parce que respect moo tax sëy am. parce que bu dee jigéen tey boo xasee am jëkkër dootoo nekk jigéenu keneen jigéen nga pour benn góor nag mën na nekk pour ñeenti jigéen mais jigéen bu xasee dem ba am jëkkër dafa war a am honneur sigil jëkkëram li tax nag mu sigil jëkkëram mooy mu am fidélité ku góor ki tamit bu demee ba am benn soxna bu dee ci moom lay yam moom tamit mu war a góorgóorlu ba du raasaatu ci benn. parce que li koy ubbi dafay bëri tey jigéen mën na gis am na jigéen ñoom dañu dof dañuy gis góor ànd ak jigéen rek ñu ne waaw sama jëkkër tëdd naa kooku. léegi ñoom dañ koy def photo seen benn far nga gis du dangereux même boo ko nobul sax yow pour defanteeg sa jëkkër moo tax nga def ko loolu mën na indi ay conséquences. ku góor kooku tey nga jël photo ak moom tey wala nga nekk ak moom tey ku góor kooku ëllëg mën na indi ay conséquences yu bëri parce que day xool ni kii de bi mu bëggee prétexte ak jëkkëram man la utiliser woon comme góor kooku tey mën na la dugal ci infidélité boobu te yow meloo woon noonu. muy lu am solo si su ma ñëwee rek ci Véro bon dañuy gis ni yéen xëy na peut-être sax yow mi jigéen peut-être di nga si gën a mën a développer nan nga jàppee ni lan mooy cause bi lan moo war a tax jigéen am jëkkër ba pare am far. daal merci question boobu moom dama koy retourner waat ci li invité yi rek comme dañoo am ay invité te ay féminin la ñoom la ñuy retourner question yooyu xanaa ma posé waat ko gi nga xamante ne moom mooy Khady rek Khady bi nga xamante ne moom laa jàkkaarloo Khady yow lan mooy andi fu mu nekk nii jigéen di am jëkkër di am far te nekk si ñeenti seen lan mooy cause principale. waaw Véro dama lay sawar a tontu ndaxte sujet bi bu ñu ko indee ñun jigéen ñi lañu laal. ndax néegu sëy bu ñu ko waxee dañoo ne góor la jigéen. néegu sëy góor la ak jigéen laal nañ ko góor gi laal nañ ko jigéen gi bu dee ci partie ku jigéen ki des fois jigéen avant muy sëy lu koy gën a indi mën na am far par exemple mariage forcé ñu dugal ko ci ki nga xamante ne bëgg ko mu sëy ak moom mais du ko bëgg ndax jigéen ku mu bëgg rek la mën a nekkal mais far baa nga ca wet la da koy woo ci suuf day dem par force parce que fañ ko dugal neexu ko. est-ce que loolu raison la maanaam dugal nañ ko foo xamante ne neexu ko est-ce que raison la wala loolu war na tax moom muy am jëkkër ba pare di am far. waaye Véro lépp ci éducation la. loolu lépp ci éducation de base la. xam nga tax ma wax la loolu des fois di nga dëkk ak sa yaay yow ngay jigéen du la yar du la tàgg. sa yaay ngay voyager ñu ngi def ne nga xëy ñu dugal la ci néegu say du la tal pour conseiller la nii nga war a def wala nii nga war a def
rawatina nag yàlla bu sa jëkkër voyagé fekk yow xam nga li nga xam ba pare sa jëkkër dem voyagé ñu la war a téye téyewuñu la ña la war a conseiller kenn conseiller wuñu la sa far baa nga ca wet ba dangay dem far baa nga ca wet ba dangay dem. macha allah man comme ni ñu ko waxee est-ce que yow am nga yow d'accord nga moom ci li mu wax. moom man loolu d'accord ma ci parce que damay nit ki dangay goree ko ba ngay dee parce que jigéen amul lu dul deram jigéen bu sàmm lu dul deram ñun ay yaay lañ ay rakk lañ ay lépp lañ tey buñ boo nekkee jigéen ñu takk la ci farata yàlla ak sunna benn góor waru laa doon pour sa jëkkër parce que tey sunu yaay yi ñoom bañ leen di takk mariage forcé lañ leen takkee ku ci nekk da ngay gis sa nijaay ne la demal kër diw nga jël fa soxna te teew ñu ngi sëy sëy yu rafet du man ni éducation de base la parce que sunu yaay def nañ ci ñun yar boo xamante ne amaana ñun mbedd bi moo ñu yàq wala tey actualité yu ñuy gis réseaux sociaux yi yàq nañu ba léegi xale yi merci ak film yeeg yooyu noonu mais damay ne tey boo goree ndax nit ki moom da ngay gore ba xëy dee rek am loo xamante ne boo ko sàmm boo ko jommoo def rek doo ko def parce que tey am jëkkër am far dafa nekk loo xam ne dafa ñaaw rafetul ci dégg-dégg rafetul ci gis góor buy njaaloo sax rafetul asuma jigéen ñi njaaloo daam kon peut être la war na kàddu yi rek. waaw merci beaucoup mbokki xarit yi gis ngeen yaar na waxtaan bi mi ngi bon ñi ngi gën a développé si c'est rek ma bàyyi la rek nga ñëwaat parce que tey su ñuy dégg souvent ñoom li ñuy wax di nga dégg souvent fi ñu may dañ ma forcé wala souvent àndandoo est-ce que yooyu yëpp war na nekk loo xamante ni nit ki war na siy basé ba tax mu war a mooy parce que sëy dëgg la am na si ñoo xamante ni forcé nañ leen si sëy mais am na si ñoo xamante ni ñoom ñoo si dugg si seen téye bakkan est-ce que jigéen ñu bëri du problème mu matériel ak alal si la ñuy duggee ci góor dem ba ci biir gis ne kii bëgguñu ko ñu dem toppi ki nga xamante ne ñoom moom lañ bëggoon di ko jox seen bopp est-ce que parfois tamit du alal mooy waral loolu. waaw daam merci xam nga tey sëy ñaar ñiy dencante dañu war a am objectif mooy pour fonder li nga xamante ni moom mooy famille. donte ne sax du contrat si biir sëy nekkul ni ku sëy rek c'est forcé da nga war a am doom mais bonus la quoi loo xamante ni tey ku góor ci bu ko xoolee. dina gis lu daal xelam. mais tey moo tax ñiy sëy dañu war a pare surtout jigéen day wàcc ñu waajal ko ba pare mu pare. jigéen day wàcc ba pare ñu waajal ko mu pare léegi bépp jigéen bi nga xamante ni tey mi ngi am jëkkër am far kooku ndax waajal nañ ko. ndax jigéen bu ñuy wax jigéen dëgg-dëgg mooy jigéene mooy saf jigéen saf xaar sa borom kër. préparer sa borom kër. est-ce que loolu bëreeti na Sénégal gi jigéen bu saf-saf di xaar di préparer est-ce que loolu amati na Sénégal gi. léegi nag moo tax li fi indi tey ñi jigéen génnee ci saf-saf ñu waajal ko mu pare pour dékku lépp luy conséquence ci biir sëy bi. jigéen dañ ko doon muur mu sëy mu ñëw ba romb bàmmeel jooy ne ñi tëdd fii ñëpp ay góor yàlla la. wedduma ne dinaa jur lu mel ni ñoom mais dinaa jur asamaan jigéen moo doon xaati loolu. parce que da doon wóolu boppam. jigéen la fas la biiram daan metti ñu ne ko jéggi ko mu jéggi ko fas lu jóg ñu wane ci jigéen boobu bu set léegi jigéen ñooñu la ñuy xaar mooy jigéen bi nga xamante ni tey jigéen pour benn góor mais nekkul jigéen bi nga xamante ni tey sa benn xarit mooy toog fële lu gën a bëri tey luy indi far yooyu bokk na ci mooy sa benn xarit mooy toog fële tàmmu taxawaalu tàmmu wër xaalis yitteel ko mu ñëw xeeb sa jëkkër utiliser sa xel dugal la ci loo xamante ni xamoo ko loolu tamit da ciy bokk léeg-léeg mooy seen yenn xarit yi dañ leen di jël di leen influence moo tax mag yi bu njëkk dañ doon wax jigéen buñ koy muur muy sëy na moytu jigéen buy taal matt ci biir kër xam nga lan mooy jigéen buy taal matt ci biir kër mooy jigéen bi nga xamante ni defoo sa goro xarit defoo sa jëkkër xarit defoo sa famille jëkkër xarit ñan nga def mooy daal yow jigéen buy daal Ndakaaru yow moom mooy sa xarit jigéen buy musóoru rawatina maire naan café suba mooy maire yi indi information buy la jox ci sa jëkkër yow doo vérifier am na wala amul yow daal leen laa ci gis mooy réponse d'offre gis nga nag mbëggeelu sauvage yi ñuy wax tey mooy amul sauvage yi fu mu am ëllëg réaction yi am doo xam li muy jur ëllëg mais li jaaxal Sénégal yu bëri mooy jigéen ñi pour ñoom si seen néegu sëy sexe bi par force la dëgg la sax gaa par force la mais dañuy dem ba ñoom après dañ koy jàppee noo xamante ni yow ku góor ki
boo amul dëgg ndëgër laay su ma dañ lay rey yow Cissé. parce que tey mais yow xam nga ne jamono ji jigéen ñi ak produit yi dafa pour satisfaire leen seen biir néegu sëy xam nga ni yomb. waaw xam nga loolu yëpp xam nga tey problème sexe problème mental la rek gis nga ku góor ki moom tamit dañ ko war a wax tamit ku góor ki mu góorgóorlu boo xamante ni buy sekk soxnaam mu jox ko lu mu doy loo xamante ni du xalaat feneen. mais bu ñu la joxee pilule nag yow ay pilule bu ñu la joxee ay c'est xam nga ni problème tey actuellement si biir néegu sëy li siy nekk parce que xale jigéen yi ñu si bëri li ñuy bàqoo seen biir néegu sëy mooy seen jëkkër di def loo xam te ne ñoom ñu wóor nañ la ñoom seen jëkkër li mu def nii ñoom am na lu ci rax ba tax seen jëkkër mën a def effort boobu mais est-ce que loolu tamit du ay danger da ngay dem ba yow loolu ngay def noonu day dem ba sa jëkkër bis boo ko joxee pilule mu def loo xamante wóor na lii moom du moom bu tawee ba mënul la satisfaire si loolu est-ce que tamit du génn si mbedd mi dem wuti ko. waaw xam nga tey lépp loo gis ci àdduna muy yam bañ a ëpp dafa war a nekk ci diggante ëpp ak wàññeeku loolu moom moo gën. léegi nag jigéen da nga am noo koy tàmmal man dama gis ni góor bu matee ni mu war a mel dina am fu mu téye soxnaam foo xamante ni soxna si balaa muy tal ay ñaar ak ay ñett ci noppalu lay gën a tal ka ay ñaar ak ay ñett. léegi nag loolu intelligence góor la parce que tey bu góor ak jigéen bu ñu sekkee ku góor ki bu àndul ak xelam dëgg wala bu amul maîtrise dëgg-dëgg ñu mën ko léegi nag loolu di am ku góor ki moom mooy jël ay responsabilité ñu organiser ñoom ñaar organisation boo xam ne bu ñu fa eggee ku nekk li nga ci mën a gis sa bopp parce que tey boo gisee sëy tamit li tax ñu def ko muy pour problème de satisfaction. mooy ku góor ki dafa am léeg-léeg mbiru animal boo xamante ne daf koy dikkal loolu bu ñëwee dafay am jigéen bi nga xamante ni moo ko moom mu freiné jigéen tamit day am góor boo xamante ni moo ko moom mu freiné même le prophète Mohammed paix et salut sur lui dafa doon wax ni góor ak jigéen même bu ñu nekkee ci biir néegu sëy mu ne bu ñu jël sexe rek def ko bu nekk seen priorité mu ne bu yàggee bu ñu ko defee chaque jour sexe favoriser sexe mu ne bu boobaa animal la leen di yóbbu animal boobu mooy la mooy nga dem ba xeeb sa jëkkër nga dem ba xeeb li nga xamante ni mooy sa soxna fan ngay génn ci mbedd mi nga am jigéen boo xamante ni moo ko li nga war a traîner ci mbedd mi loolu ngay dajeel conséquences yi mu war a jural sa jëkkër ak conséquences yi mu war a jural sa jabar nekkul buntu bi nga xamante ni sensu takkante bi yàlla doon wax mais daal li ci gën a am moo am solo mooy jigéen na waaj na pare gis nga jigéen bu waajee pare ñu waajal ko lii ñuy wax ni tey kenn du ko mën a influence ba pare tamit jigéen da jël jëkkëram mu def ko xarit bu mu nekk jigéen boo xam dafa jigéen ñu bëree bëri li ne indil far mooy nooy bopp ñëw xeeb sa jëkkër xas ko maltraité sa jëkkër nga ànd ak ñooñu commencé farantu nga dem ñaari at ñetti at juróomi at nga xam ne yow lañ la doon wax sa jëkkër amul xam nga jigéen tamit bu demee ba jigéen boo xamante ne day mel ne al toppe ku indi xelam ñëw jóbbu la loolu nag mooy indi jigéen dem ba xeeb li nga xamante ne mooy jëkkëram daal loolu moom moo nekk si dëkk bi Béro yaa naa ñoo ko déggandoo parce que tey dañuy gis ni tey góor ñu bëri mënatuñu satisfaire seen ay jabar loolu nekk na loolu tamit lu jaaxal nit ñi la nag fi mu ne loolu mooy kaaw Sénégal instant bii nag jaaxal na nit ñi waaye am na si part de responsabilité ci lu bëree bëri. bu góor gi waaw ndax daanaka comme olof Ndiaye dafa ne jigéen du la bëgg ba pare dem ba ci biir xelam di nekk ci keneen loolu ku góor ki am na si part de responsabilité ndax dama déglu benn sama benn xarit wóllëwe bu ma wax lu am solo dafa nekk nit koo xamante ne ñaari nit la nit ak jëkkëram la kenn ki nekk këram mosuñoo moyante mu jékki-jékki am ku fëgg buntu kër ku jigéen ki am loo xamante ne da ko koy ñëw di ko wax ci bëgg a génn ak moom ci affaire bu ñàkk fay automatiquement rek dafa xalaat ne jëkkëram kon am na lu muy def ba nga xam ne des fois instinct lay wax te effectivement ni mu ko xalaatee noonu la amee maanaam moom xamul mooy jëkkër ji xamul mooy instant bi muy def loolu jëkkër ji mu koy mooy te instant da ko koo wax. instant da ko koo wax. non ça veut dire que bu wax nga ne boo déggee ma ne boo déggee mu woo jëkkër ji ne ko da ngaa am saaku ceeb bu nekk sa kaw mu ne ko waaw mu ne ko looloo waral li am gis nga ni ko waxee ndax dafa am saaku ceeb bu nekk sa kaw boo wax mu ne ko waaw mu ne ko kon xam naa ne lii moo tax bi mu ñëwee effectivement jëkkër ji da ko wax ne dëgg la xam nga loolu noonu bu amee. mais est-ce que loolu raison la tey sa jëkkër nekk di taxawaalu def lu mel ne est-ce que loolu raison la ku jigéen yow it. non dama la jox benn exemple boo xamante ne tey jii jigéen ñu bëri
xëy na ñu ngi def naka sudul noonu du seen wareef waruñu ko def ndax une fois que boo nekkee jigéen ñi ñu takk la nga nangu rek sëy ak nit ki amoo droit di dem ci beneen góor. loolu moom du l'islam kese waxu ko mais ci fànn yëpp lañ ko wax même si côté chrétien yi aussi c'est la même chose. mais bu fekkee sa jëkkër mën laa satisfaire nag. léegi nag mooy li ma la wax mooy foofu laay ñëw maanaam ci góor ñi dañoo wax li tax duñu satisfaire seen jabar yi est-ce que xam nga ko. moo di ñoom ñu si bëri dañuy toog fi ñuy toog lu ñu war a jox seen jabar dem joxe ko ci biti. tey jii man su ma xamee ne man damaa am soxna soo xamante ne mu ngi sama biir kër gi ma ma war a wàcc dem ci wetam wàccu ma dem ci wetam waaye damay wàcc jaar si sama coro ba nga xamante ne xadi la ma nga fee nekk fee am appartement am léppam ma dem fa satisfaire sama bopp def lu ma neex ak moom ñëw si kër gi tëdd ak sama jëkkër su ma tëddee sama jabar bu ma laajee boppam ma ne ko tey moom damaa sonn bureau li ma fan defee tey moom lii ak lii am na luy wàññi ngeen koy def di ko defante pendant 1 mois 2 mois wala nga war a am sa jabar ji war di ko satisfaire da nga toog lu ma 2 mois 3 mois doo ko laaj doo ko jeg wala moom bu la laalee nga ne ko damaa sonn tey bureau moom ak tas fekk na yow am na beneen coono bu lay tas fële loolu tamit dafay andi frustration loolu day andi frustration ku jigéen ji mais c'est pas une raison nag aussi que bu war a mun a tax moom mooy jëkkëram mais c'est juste que bu wax la ne borom kër yi en général am nañ ci part de responsabilité daal. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo borom kër yi am nañ ci part de responsabilité Khady yar naa ñoo déggandoo débat bi mais tey est-ce que mooy li ñuy wax parce que souvent dañuy gis sànq sa biir sa introduction yaa ngi koy wax est-ce que yombati na si jamono jii nii góor satisfaire jigéen ak surtout jigéen ñi ñuy dundee parce que gis nañ produit yi jigéen di utiliser di ko jox seen jëkkër yi est-ce que yomb na si jamono ji. waaw daal mun naa ne jigéen. jigéen bu demee ba jëkkëram pour mu jox jëkkëram ay pilule pour mu mënal ka dara ci ko góor gi la gis nga jabar kenn du ko mat la nga koy mën. jabar nan lañ koy mënee. jabar nan lañ koy mënee ci fànn yëpp jabar dangay mën la danga koy mënal ci lal bi. mënal ko ci kër gi féete ko fépp jabar danga koy protéger boo déggee mën na la dangay protéger sa jabar ci côté yëpp la. mais am na góor ñoo xam te ni def li ngeen bëgg def nañ ko bay bëgg a dee mais satisfaire leen moo yombul. mooy li ma la doon wax sànq. liggéey ba wàcc ñu bëgg la teg ci kaw lal bi ñu ne la balaa ngaa tëdd di nga fa def di nga si nekk ñetti yoon ci góor goom te ni 8 heures wala 7 heures war na xëy liggéey mais loolu du yomb. mais daal moo ko tàmmal daal taxawal xaar ma daal man lekk ak naan andiwuma ci kër gi bu dee lekk ak naan mu ngi sama kër baay fees fa dell na lekk ak naan andiwuma ci kër gi lan moo tax ñu muur jigéen pour mu sëy si pour que jigéen ki mën a mottali ku góor ki mën a mottali ku jigéen kenn ku ci nekk dangay mottali sa morom yow la manqué ci man nga jox ma ko man li manqué ci yow ma jox la ko mais bu ñu demee balaa ku góor ki mën na la tul ku jigéen ki laa y'a problème ak te xam nga daam benn affaire jigéen dafa mën a muñ te lu jigéen mën a muñ góor mënu ko lu jigéen mën a muñ góor mënu ko de. mais jàppoon ni Sénégal instant bii nii góor ñee gën a mën a muñ ko jigéen ñi. déedéet jigéen jëkkëram yoon la ci kër gi jëkkëram mënulu ko dara mu toog ci sëy te yàlla rek tax sànq ko sutura. xam nga kañ la sutura bi dafa weer bu amulee doom mère yi commencé dafa jaasi mënul am doom nga takkal ka ñaar bi ñu xawee sutura jigéen ak a mën a muñ day muñal jëkkëram da koy suturaal féete ko nag fu ko yaayam féete wu. li nga wax ni jigéen ñi léegi muñatuñ ko de. daam gis naa ko ba taay. non loolu du bëri léegi de. xam nga lu tax boo gisee ñu bëri mënuñu ko muñ c'est parce que ñooñu dafa am luñ tàmm gis nga boo tàmmee tey nga entré Souleymane suba nga entré Dame gannaaw suba nga entré Cissé mais lil bu la takkee di nga seeti Dame di nga seeti Cissé rawatina nag sa jëkkër bu la mënalul dara. waaw parce que say tàpp loolu la tàmm. non bu la sa jëkkër mënalul dara nag bu la sa jëkkër mënul mais des fois góor ñi dañuy ameel jigéen ñi àq xam nga lu gën a bon ngay sëy ak sa jabar amul satisfaction yow pare nga
sa jabar jotul boppam mais loolu danger la daan. mais bu jotul boppam mënul si dem na ba sentir boppam dara moom gisoo moom bu demee ba gis ne jëkkëram bii kat mënulu ko dara mu xam ni kii bu si naree nekk su ma tudd dina mooy. mais gënul mu ñaan baat jëkkër ji dem moom mu dem. loolu waaw léegi bu ñaanee baat jëkkër ji mayu ko nag yaa ngi xalaat loolu. am na góor ñoo xam ne da nga leen di ñaan baat juróomi at duñ la ko may. mais fii dëkk yoon la de. ah déedéet wuy ma gis naa ko ba tey. góor da nga koy ñaan baat loolu soxar la maanaam du ma ko njëriñoo keneen du ko njëriñoo loolu soxar la dégg nga ma de. man rek maa la dégg loolu soxor la doo ko jariñoo keneen du ko jariñoo fa lay jaay rek ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy évaluation yaa naa ñoo ko déggandoo tey dañuy gis ni comme ni nga ko waxee léegi rek mooy bi dafa bëri trop parce que sax dañuy ne bu ñu xoolee sax mën nañu wax ni léegi jigéen ñi am jëkkër am far dafa bëri trop ñu gis également aussi tamit góor ñi nga xamante ne yamatuñu seen jabar mu nekk loo xamante ne tamit lu bëri la ñan kan moo satisfaireul moroom kan la. waaw tonton Dame loolu mën na ne ci ñaari góor yëpp parce que des fois tamit góor mun na yor jabaram te jabaram du ko mënal dara. c'est que dafa am jéeg yoo xamante ne dañoo yaafuus am jéeg yu salte yu tayal taluñu seen jëkkër tamit te gis nga sëy dangay tal sa jëkkër mën sa jëkkër doon sa seytaane jëkkër surtout loolu parce que gis nga góor parfois danga fi gis góor ñoo xam ne dañuy taxawaalu gi dem ci mbedd mi gis ku ne dinañ gis awo dinañ gis mami dinañ gis keneen ak keneen mais lañuy gis ci seen jabar duñu dox ba gis ko ci kenn loolooy waral en général ngay gis góor goo xam ne bu demee dem ba son day ñëwaat toog am na jigéen yoo xamante ne moom dañoo bon rek te yàlla tax ndax gis nañ fi ñoo xamante ne seen jëkkër ñi ngi leen di satisfaire di def luñu lépp lu wat ci ñoom ñi ngi leen di dundal ñi ngi dab seen i bànneex li wat ci kaw lal bi yëpp ñu koy te teew ñi ngi dem di uti leneen xam nga loolu bon la mais tamit ak lu mënti am jigéen da ngay deseeg sa ngor boo demee ba xam ne man mi kat kii ni mënatumaa nekk ak moom nga bàyyi parce que am na leen loo xam ne woy la boo xam ne du mës a dañ ci kër àddina moo tax kon infidélité bi ak mooy bi mi ngi ci ñaari côté yëpp doo mën a xam fan nga koy qualifier te tamit métti na comme tey li Xadi wax sànq da ngay gis tey góor bu liggéey ba wàcc au lieu mu dem kër jabaram du ko def day dem fenn nekk fa ci balxal ma daaw ak garam nekk ci lu ko sax bu ñëwee naan noonu garab bi ma doon jël loolu la ñuy daafantoo sëriñ bi daf maa jox garab warumaa def lii warumaa def laa loolu mais est-ce que kooku jabaram seytaaneem la jabaram day nekk seytaaneem mat li mu doon am na jigéen yoo xam ne dañoo mat seen place dañoo mat seen boor mais góor ñi des fois am na ñoo xamante ne damay ni dañoo bëgg lu salte parce que tey jabar ji nga takk ci farata yàlla ak sunna loo mën a def ak moom lan moo la mën a yomb ci moom ba koy wuti ci mbedd mi. te numéro yëpp benn la. yëpp benn la fii yëpp benn la. numéro yëpp du benn de ceebu dafa la nag non numéro yëpp du benn parce que ceebu jën yëpp ceebu jën yëpp ay ceebu jën lan mais bokkuñu caf ko de. différence bi lenn la mooy jóge ci kese ku gën a jóge sa morom loolu kese la. mais yëpp benn mais jigéen jóge na ba dee te taxul góor gi toog. mais dëgg la loolu foofu loolooy bon. xam nga loolu mooy la. waaw jël micro bi waaw. loolu mooy góor gu ñàkk doy. nga ne jigéen. jóge na ba sonn te jëkkëram gisul lu muy def. loolu mooy góor am fa am góor ñoo xam ne dañu doy. dafa am góor ñoo xam ne dañu bëgg lu bon. dañoo feebar. waaye nag kay daam comme kii lu mu wax sànq des fois nga wàcc sa jabar war laa toppatoo mu am doomam bu toog fële mën na ko ma joxal sa papa mu añ faatu tàngalal la sa papa ndox mu sangu yow lan mooy sa rôle ci kër gi sa jëkkër day doxaane par force rawatina bu gisee ku mel nag Xadi képp ko fee dafay dem bu ñëwee Xadi sax da tegee loxo sax ñuy bañ. déggoo ma nga jigéen boo xam boo ko tegee loxo mu ne sama ndigg bi day mais sama tànk bi. déggoo li ma la mais tamit góor ñi ñoo yee di xool leneen ci mbedd mi. waaw c'est normal parce que bu fekkante ne yow da nga nekk ci kër gi gis nga man daam man nu ma sonn damay tal sama jëkkër sama rôle la ndax daf maa takk indi ma ci kër gi pour ma koy toppatoo kon dama war a satisfaire sama jëkkër gis nga satisfaire bi du lal ba rek gis nga truc yu ndaw yi ngay gis day compter ci sëy comme lan noonu. comme par exemple sa jëkkër wàcc mu fekk la nga sangu ba set mel nu la neex ceeb ba bu neexul sax da koy lekk ndax la ma fekk jëkkër la nga koy jox naa di ko jox di ko neexal góor danga koy neexal góor buy lekk sax danga ko war a taggal ay maamam. est-ce que li nga wax ni amatina Sénégal. axankay. taggal ay maam. axankay. ñuy sëy ngi sëy di taggal seen
seeni jëkkër. ci ñu di ko bëgg nag. di taaj ndékki di fecc. di taaj ndékki di fecc. ñu am na góor ñoo xamante ne xamuñu lu ñuy téye bëgg seen jabar yee leen di saxal. waaw. li ngeen wax ni am na Sénégal bi. wallaahi am na góor ñoo xamante ne seen petit déj si digg lal ba la leen di fekk ak maa bañ góor bi ndekkee àll. jigéen ju sàggan jigéen ju sàggan rek sa jëkkër di ndekkee ci àll ba. jigéen lu mu metti sa jëkkër buy xëy 3 heures du matin dafa ko problème café mu jiital ko ci biiram balaa moo génn kër. lekk ci biti nag mënta ñàkk ba mënta ñàkk yow defal sa rôle lu mu lekk ci biti am na góor ñoo xamante ne buñ leen joxee lekk ci biti duñu am envie lekk ndax dañoo tàmm seen loxo jabar. loo leen jox nu mu neex du jàll loolu ci jigéen ci la góor danga koy tàmmal lu neex boo ko tàmmalee lu neex wallaahi lazim du dem bu ñëwee nga may ko jàmm may ko salaam dëkk ci ay noppam di ko wax ju neex bu problème bu amee sax am na noo koy résoudre jigéen gis nga daam góor dafa am nooy doxalee ak moom problème nu mu tar kenn du leen dégg xam nga tax kenn du leen dégg. problème dafa am heure régler problème dafa am heure. li ngay wax nii lan mooy heure régler problème heure wax lan mooy heure. waaw man de bëgg naa kaa xam. waaw xam nga daal tey sa jëkkër yow mën na am lu xew ci kër gi mu nit ci loolu sa jëkkër yëg ka ndax góor ak dafa am ñoo xam da ngay ni dëkk ak ñoom ci kër gi dara xew na ñu woo sa jëkkër lii de xew na ak ci kër gi lii ak sa jëkkër am na ñu muy ñëwee. dangay sentir ni kii y a quelque chose am na lu changé ci moom carrément. mais bu li jëm ci lu changé ci moom xam nga lan ngay def xoolal li la warloo ak moom nga def ko yaa moment moom waxtaan dafa am moment xam nga ban moment la. bu toogee ba xelam dal ba mu lekk ba suur ba naan nga sangu lu set sangu ba set xeeñ lu neex sol lu rafet lu mu gën a bëgg nag nga sol ko sa jëkkër bu dee cuissard la bëgg laalal ma sa toog petit cuissard. bàyyil waxu cuissard am na ñoom dañu bëgg ñu dégg cuissard bu dee soxna Batoor ma nam amul heure nag de xoolal soxna Batoor amul minuit laa ko war a sol bu dee soxna Batoor la nam laalal ma sa soxna Batoor. waaye luy soxna Batoor. mooy xale yi moo tax ma dala xale yaa ngi say daan soxna Batoor bi toj dëkk bi. waaye luy soxna Batoor. mooy sëru naan lii rek xam nga sëru naan yi bu njëkk ba si suñu mbàjjen yeeg maam yi lañ ko daan gis mais dafa xewaat dafa ñëwaat léegi ci góor ñi na motu di sax ñuy set dañoo bëgg ngay laal sa soxna Batoor laal sa petit crop top laal say cristal ci kaw yàlla bu mu doon lumineuse bu dijj bi. góor ñi bëgg nañ mais est-ce que li nga wax ne dina seega yii boo leen ko defee. maa ngi est-ce que dina tax góor ñi satisfaire loolee problème bi nag parce que li ngeen di wax nii. maa ngi ñëw ci problème bi xaaral ma ñëw ci problème bi ba pare xoolal li mu gën a bëgg nga def ko nga tëdd ci wetam waxtaanal ko ba mu neex. surtout la communication. nga waxtaanal ko ba mu neex. problème dafa am fu ñu koy fi nga sujet dafa am fu ñu duggee moom ma ne ko waa papa tey dafa bëggoon ñu waxtaan lii ak lii ak lii ak lii ak mais da lay déglu attentivement yow man boo nekkul ci dëgg dina la jéem a protéger parce que xam ne dina nekkul ci dëgg ne dina la jéem a protéger mais teewul dina la wax dëgg prochaine fois defee nii ak nii ak nii ak nii góor da ngay waxtaan ak ñoom. diggante jëkkër ak jabar dafa war a am communication. jigéen ñi talatuñu communication ndax natt yeeg tuur yeeg jamra yi. mbootaay. xew yi talatuñu ko. dem ci xew ba 3 heures du matin bàyyi sa jëkkër bu ñëwee wala am na sa lu ko gën a yomb sa jëkkër génn nga jékki-jékki rek tëdd taajal doo ko taajal reer. waaw da ngay tëdd nelaw bu ñëwee mu dem li jëndil boppam reer lay day dem jëndi reer maa bañ góor bi jënd reer yow sa jëkkër bu waree génn doo ko taajal reeram bu ñëwee mu xam ne fii mooy place reeram boo mun parce que jigéen des fois da ngay sonn nelaw da lay këf bu ñëwee day xam ne sama reer a ngi fi mais da ngay gis góor bu ñibbi këram fi dafa fekk reer daan ak sëy dinaa mu xam day génn dem jënd ci reer te sa jabar ne ci kër gi ne day sëy yow góor ngay dem di jëndi reer te nga joxe sa dépense ba mën di jëndi reer daam nañu xoolaat suñu bopp. kon est-ce que di ngeen d'accord ni kon bu ñu demee ba góor ñi mënatuñu dara seen i jabar kon d'accord ngeen si jigéen ñi la. waaw d'accord nañ ci jigéen ñi la mais góor ñi tam am nañ ci part de responsabilité daam am nañ ci part de responsabilité bu rëy xam nga lu tax dafa mel ni comme tey ndeysaan sa jabar di la xaar sa jabar di la xaar ñëw def lépp fekk yow foofu nga ba ñëw mënuloo sa jabar dara balaa ngaa mën dara foog nga naan pilule balaa ngaa mën dara foog sa jabar defaral la nan lañ koy waxatee sax ñu defal la ko ci café wala meew pour nga mën a am doole mooy sa jabar bu sonnee ci loolu daal nag day seeti leneen damay seeti leneen
non mais est-ce que mais balaa ngaa seeti leneen zéro xam nga maa ngi koy wax léegi nii est-ce que boo demee ba mu wóor sëy bu demee ba mu wóor yow sa partenaire yow gëm nga ni kii mënatu la dara mais gënul nga dem mu dem moo gën bàkkaar boobu dara ci fekk. dem bi moo gën ndaxte comme Olof Ndiaye nee na fase dagan na. xëy na bëgguñu ko mais comme ni sëy daganee noonu la fase daganee tey jii nii waaye xale dafa wax lu am importance di nga nekk ak sa borom kër ngeen nekk ay at nga koy topp di ko ñaan baat du la ko may. loolu tamit day andi mooy. loolu day andi mooy. mais moom lan mooy tax du la may baat. mais loolu. lu ma la njariñoo sama morom du la jël. xëy na loolu am na ci waaye xëy na tamit am na cofeel boo xamante ne des na ci moom ba mënu laa bàyyi. doo ko jox chance boobu mu exploité ko. mais bu ma demee ba mën ma xam ne man Cissé bii ma nekkal mënatumaa nekk ak moom. ma satisfaire atuma ci lenn comprendre nga doyatuma ci lenn. ma ne ko léegi man gis naa ne la ma gisoon ci yow ba nekk ci yow nekkatul ci man ndax gisatuma ko ci yow bëgg naa nga baal ma ko yàlla rek tax kooku def lu ma def kooku bañ na mooy yàlla moo tax mu def loolu. mais daal yow lan moo tax góor bu ko jabaram satisfaire du ko may baat da koy jaral mu dem cagatu ci. wala mu dem takkal ko keneen. day góor ma ne. mais loolu yàllaa ñu ko digal. ah yàllaa leen ko digal ba ci lan ñun dañoo war a torox. waaw mais déet góor bu ko jabaram mais góor yow Cissé góor bu ko jabaram satisfaire bu fekkee mën na ko mais di saa may ndox mu takk ñaari ba ñett ba ñett daan taxawal loolu moo balaa ngaa ji parce que da yéen dama gis da ngeen di défendre góor ñi de trop te fii moom amul défendre góor ñi ñoo am part de responsabilité yu ngande yoo xam ne moo tax seen soxna yi di uti leneen nan waxante dëgg. kon da nga bëgg góor ñi mënal tuñ dara jigéen ñi. waaw yow da nga gis sa koo xamante ne xam na ne kii man satisfaire ma ko parce que te maa ngi ci leneen mais lu la bàyyi nga dem loolu da si am imaginer man li ma gën a comprendre ci wax bi moo di da nga gis koo xamante ne day takk xale bu ndaw fii ñoo def fi 2 jours 3 jours ak moom xamal ko àdduna laal ko def moom li ko war a defal lépp xamal na ko àdduna ba pare dem yoonam bàyyi ko fi ñam naa ko neex na banaa ko amul fenn. ah mais ñam naa ko neex na bàyyi naa ko Cissé li mu wax ni ah mais loolu du raison. mais loolu du raison Cissé. jigéen ko àdduna. jigéen day xamal ko lépp. yaa ngi comprendre moom daal jigéen bu nga koo xamal. mais ñam naa ko neex na bàyyi naa ko dafa war a tax nga def n'importe quoi. am leen attali jigéen bu nga koo xamal li nga koy xamal ko loo xamante ne muy toogee. waaw jékki-jékki xelam nekk ci jigéen. waaw tuuti. munoo xamal nit ki li nga xamante ne mosu ko xam ci àdduna mosu ko séntu mosu ko gis nga xamal ko àdduna xamal ko lépp bàyyi ko fi dem sa yoon. li ngay wax bëreetul de. li ngay wax bëreetul de xale jigéen ñi nga ni lan koo xamante ne da nga koo xamal àdduna balaa ñoo dugg si àdduna xam nañu àdduna ba pare kay laal xale jigéen ñi léegi. boo fa demee da fay fekk tepp ba daan. daa baa xam nga ni laabaan a ngi am ba léegi. bëreetul. ña ngay laabaan ba léegi. ña toog seen pooju nday ñu ngi leen di laabaan. mais ñi toog est-ce que Cissé xam nga la koy wax léegi yow kii est-ce que ñi toog seen pooju nday bëreeti na Sénégal. c'est que loolu lay question bi. damay waxaat ci débat bi rek. tey jigéen ñi bëree bëri ñu ngi mbooboo waa ji. may ma sama baat damay def lu ma neex. mais ana sa ngor ana say kilifa moom moo la bañ a may sa baat bu ko imam tasul bu ko kilifa yi tasul ana yoon procédure yoo mën a jaar. amul benn procédure. Cissé d'accord ma. amul procédure buy dugg tribunal. ci wàllu divorce. Cissé d'accord même ku góor ki bu bañee mayee baat am na procédure bi fu muy toll juge bi mooy jël décision. wala amul kayit la. juge bi mooy jël non même bañ a am kayit. juge bi mooy jël décision boppam. yaa ngi comprendre donc ne am na kayit boo xamante ni jugee na ci imam lu wane ne sëy bi amoon na seede ñu remplir ay carte d'identité. yaa ngi comprendre am na fu muy toll boo affaire bi eggee ci procès. bu ko góor ki day dëgëree bopp ne mayuma baat am na fu muy toll tribunal mooy jël décision ne seen sëy bi tribunal tas na ko mooy jël ay décision. yaa ngi comprendre. parce que ku jigéen ki bu opposé wu à chaque fois wala ku góor ki ne man dama bëgg sëy bi tas. am na fu muy toll bu ñu renvoyé am na fu muy toll décision bi tribunal mooy jël boppam jël décision boppam ni tribunal moom moo tas sëy bi. beneen bi tamit pour sëy tas ñaar ñiy tas sëy day fekk ñu pare. consentement ñoom ñaar ci boppam day fekk ñu pare muy ku jigéen ki muy ku góor ki mais bu dee werante am na tey bu ñu demee tey kii ne dinaa tas su ñëwaatee suba kii ne tasuma loolu day gën a guddal jël léegi ñoom ñaar nag li ñu war a def mooy toog waxtaanaa seen biir xam ni sëy bii
dafa war a nekk sëy boo xamante ni dafay defar loolu moo tax médiation di am ci biir sëy mais beneen bi si topp mooy li indi traîner boobu yëpp dégg naa ko sànq Véro wax ko mooy ku góor ki na fexe ba soxnaam ñu nekk ensemble. muy ku góor muy ku jigéen parce que jigéen tamit pour nga gën ko mën a protéger jëkkëram dafa war a di nekk ak moom. mooy tax buntu yu bëree du ubbeeku ci moom. daf koy tëj. li gën mooy jëkkër di nekk ak ki nga xamante ni mooy soxnaam soxna di nekk ak li nga xamante ni mooy jëkkëram. moo la nga gis ni religion bi ñu bokk muy islam dafa naan góor amul droit. tukki lu ëpp 6 mois. te du gis soxnaam. même bu demee ba 6 mois mu nar ko weesu na yóbbaale li nga xamante ni mooy jabar. pour lan mu protéger boppam. protéger li nga xamante ni mooy soxnaam. parce que jigéen dafa am ay côté yoo xamante ni bu ko tollee muñu kaayam dafay am foo xamante ni fa lay yem surtout li nga xamante ni da nga ko taamal. beneen bi tamit fexe ba léeg-léeg xulóo yi am ak xeex yi am jubóo di teel a am. parce que am na góor ñoo xamante ni ñoom ci tuus bi la ñuy taxaw. ñoom lan lañ fi nekkee mooy influence jabar jàmm. mooy nga xoolal sa jabar tey ñoom ñu koy influence di ko dugal yeneen. te jigéen bu xasee mer dafay perte li nga xamante ni mooy contrôle. jigéen mer na fi def loo xamante ni mooy jëkkëram te du yéene mu toog di ko regretté ba muy dee. fekk ci état faiblesse boobu mu nekk. ci la ko góor toppee. ba def loo ko ni ko bëgg a def mu toog di jooy. léegi nag ku góor ki foog mu téyewaat soxnaam nekk ak moom ensemble di xool ak moom parce que bu ñu waxee sëy tamit dafa nekk protection boo xamante ni dinañu lay jox kër dinañu lay jël guddi muural la ko indi boobu xelam dafa nekk xel boo xamante ni dafa mate yow yaay nekk koo xamante ni comme dañuy wax ni c'est indispensable à la vie muy yéen ñaar ngeen dencante lu mënta ñàkk la si dund yow war nga mën a taxaw tamit mat parce que góor day taxaw comme taxawaay yàlla yàlla dafa naan alxayu maay aji bind alxayu maay taxawee li may bind même góor si jabar bu amee àddunaam li ci biir dépasse bi nga xamante ni moom nga ko war a jox yow la war parce que wax dégg naa sànq ci biir wax muy dëkkal muy dëkkoo loolu mooy tax ñu naan sa ngóor nga mën a ko téye même sa jabar bu dee da lay jëlal ay jasinaire même bu dee day compter sax ne la 100 000 francs yi doon ko ci dépasse du tee yow tant que yaa ngi dund moom muy dund dépasse boobu yow la war lu ñàkk fayda loolu nag bu góor demee ba jigéen téel ko loolu bokk na ci ay télé même muy série yow sax ci biir laaj bi moo koy satisfaire jigéen ko xam jigéen bu lay defal dina la defal 100% day am loo dafay téye ci boppam kon nag yooyu war nañ ko mën a téye ku góor ki tamit bàyyi wàcc li nga xamante ni mooy xel mais am na nag jigéen ñoo xamante ni lu sëy bi net bu divorce bi jafe-jafe duñu mus a def lu bon duñu mën a taxaw parce que c'est honneur parce que dañ naan la noonu may xool ci sama doom même bu ma ko deful pour ku góor gi sax waaye sama doom bi sama nawle te jigéen tamit lépp na xam ni lépp lu muy leb la lu bon pour jàpp ni jëkkëram lay contre loolu ay conséquences la yoo xamante ni jigéen surtout jigéen bi am doomu góor ay conséquences la yoo xamante ni ci ay doomam lay nekk kon looloo tax ñu naan jaboot dafa baax ci sëy pour yu bon yooyu boo ko naree def nga seetlu sa doom mais amul benn sëy bu góor bu jafe-jafe bu egg tribunal bu ñu nanguwul tas xanaa ñu bañ a mën a tas même tribunal sax bu fa dossier eggee xam nga lan moo yéexal sëy mooy ñu ñëw war a taxaw signé ba pare juge bi war a prononcer ñu ne sëy bi day tas ku jigéen di indi détail wala ku góor di indi détail parce que tribunal tamit comme ni l'islam xaraamalee daganalee sëy mais gën koo xaraamal tribunal tamit noonu lañu koy xaraamalee ñoom tamit bu ñu gisee ni détail yi bëri na ku jigéen ko wax na beneen sentiment ku jigéen góor wax na tribunal day renvoyé léegi renvoyé yooyu ñuy def nag mooy yéexal dafa naan gars yi ñu demee ci biir mën na ñëw di wax pourquoi gendarmerie problème mu sëy boo ko yóbboo dañuy maslaa rek xaw leen génnee gendarmerie parce que dañ naan lii dafa sacré muy diggante góor ak jigéen mën nañ meroo tey mais soo leen bàyyee mu am médiation seen biir moo tax ñu gis islam dañuy indi ay méthode soo caay bu ñu takk sa bopp xañ ko sa bopp ci biir néeg doo sëy moom ngeen xool 3 mois ndax di ngeen mën a nekkaat ci biir 3 mois yi wala nekkaat ngeen continuer mais bu dee sëy dafa dem ba am haine bu boobaa ci ay violence lay jur ndax sëy moom moo nekk li nga xamante ni mu ngi def wala ku jigéen ki dem ne waa ji nangu ma may sama baat waaye dangay dem di ko may wala ku góor ki tamit ne ku jigéen ki fase naa ko demul sëy boobu ñu tas ko muy gën parce que sëy bu koy wax mooy jaamu bi nga xamante ni moom la ñuy xaar moom moo tax ñu naan sëy mais tamit sëy tamit na am kilifa na am kilifa sëy bu yëngoo dafa am ku jigéen ki koo xamante ni mooy waajuram bi nga xamante ni mooy ñëw toog bu demee ba jëkkër ji ay moyen na yëpp jeex na ku jigéen ji yëpp jeex na dañuy toog ñu waxtaan famille bi toog mais bés sëy bi amul kilifa ku góor ki moo yor ci loolu gëyam ku jigéen moo yor ci loolu gëyam fan lay mucc mooy fanam ku góor ki jigéen beneen bi tamit jigéen bi war nañu gën a mën a nooy
di wàcc gis nga góor comme xale ku ko nax doo bëgg. yow amal sa jëkkër lépp nag jox ko nag tax nga yàqu. yeneen si sa lansan Hadiza milliardaire la mais dafa yeneen bi nag dafa jël alalam jox ko gën a suuf gën a mu ko léegi tamit bu ñu di baax ko maa ngi def lépp mais ku góor bu melee mu war a mel yow kilifteef parce que sëy tax ñu may góor mooy bu dee dafa am ngor am jom kooku dañ ko war a may li nga xamante ne mooy soxna même bu demee amul mais mi ngi jéem góor-góor nga xam ne kii tamit taal na la te tamit jigéen dafa bëgg ko respecté mooy li ñuy wax nii ay suu bébé ay yooyu ñuy wax ak yooyu noonu dafa bokk ci lu neex a sëy même jigéen boo ko joxul dara mais am na ay tur yu neex yëg-yëg boobu nga delloo ko ko jigéen ko da kay jaral lu ne pour mën la satisfaire sama papa dafa naa moom góor comme xale ku ko naaxee loolu gis nga góor boo ko naaxee nax ba na ngay toogee na ngay tegee bool ba na ngay lal na ngay waxtaan jigéen mën na tal lal 1 heure yàgg 16 heures ku góor gi da koy xaar waaye tegi ak lal ba ak xuuxa gi am foofu merci beaucoup Cissé mais Eva ñu gis nii actuellement nii bon ñu ngi wax nii jigéen ñu bëri dañuy mooy seen i borom kër ko góor ñu bëri aussi dañuy mooy seen borom kër mais ñu gis nii sëy yi léegi dañ cee jiital sexe de trop est-ce que tamit rapport sexe bu bëri boobu est-ce que bokkul tamit bu bëri boobu bokk ci liy yàq néegu sëy waaw bëri nañ ci torop torop boo seetloo en général sax loolu koy indi parce que jigéen ñi doyloo ñu ci seen i borom kër. waaw lu waral loolu jigéen ñi doylatuñu ci seen i borom kër ba tax ñuy génn waaw lan moo waral loolu. kii bi xew rek xam nga léegi yaa ma gën a xam nemmali yeeg noppas yeeg cristal yeeg yooyu xam nga te léegi société bi dafa bëri ay excitants yu fi nekk loo xam te ne boo ko jox da lay boo ko jël da lay jox plaisir léegi nga xool nit rek am nga ci moom plaisir. tontoo daal xam nga loolu tamit dafa doy waar. xool nit nii rek gis ko nii rek am nga ci moom plaisir. waaw est-ce que yaa ngi comprendre bu day dal jigéen day dal góor des fois nga gis jigéen bu xool góor naan mais kii sama xel dafa nekk ci moom. c'est grave. yaa ngi dégg. nga gis ko nii rek nii comme ni may gisee caméra bi nii rek sa xel nekk ci moom. waaw comme mu gis ni salaam rek mu toog toogaay bi xaw a jékki rek xam nga sa xel xaw a dem. te wóorul loolu mën na dal ku ne. góor ñi tamit loolu da leen di dal dañuy gis jigéen mu jongama dagg bi rafet baax boo ko mais est-ce que tamit ñoom de li ñuy sol aba parce que jigéen joom te day solloon te yow sa bopp yaa ngi gis kii li ci biir yëpp yaa ngi koy gis ndax sol bu seere est-ce que tamit loolu duy andi yooyu. non du loolu sax c'est que am na leen loo xamante ne tamit doon daal feebar la am na góor ñoo xam ne ñoom feebar jigéen ak ku mu mënti doon mënu leen satisfaire bu ñu amoon ñeenti jabar sax ak takkoo du tax ñu doyal am na góor yoo xam comme ay animal dañoo sauvage ñoom sexe rek moo leen doy am na jigéen yoo xam ne tamit lu yàlla xam doy na dañoo bëgg góor ñoom pour ñoom chaque jour lal bi taluñu lekk taluñu naan taluñu sangu taluñu sol taluñu dara lal bi rek te loolu du sëy gis nga sëy sa borom kër da ngay waxtaan ak moom comme li ñuy wax sànq naan góor xale la boo ko naxee rek yaa ko moom loolu la gis nga góor mun na wàcc sax tey mun nga am envie bi yow moom amul envie parce que tey loolu mën na dal ku nekk tey man mën naa nekk sama borom kër ma soxla ko moom soxla ko ma le fait que may waxtaan ak moom maa ngi partagé ak moom dinaa indi envie bi dinaa nekk ak moom te sama xel dina dal moom xelam dina dal dina kontaan ma kontaan mais tamit du à chaque fois rek boo ko bëggee rek da koy am parce que góor mun nañ koo jël ci côté positivement wala négativement mun na liggéey sonn mun na dem am ay rendez-vous mun na am ay jafe-jafe ci yoon bi wala leneen ak leneen dal ko loolu day tax xelam bu nekk ci yooyu mais tey jigéen ñi des fois dañuy focaliser wu ci loolu non non c'est parce que dafa demoon ci coroom war ko demeewul noonu. merci beaucoup. ñu bëri loolu. man loolu dama koy gis am na ñoo xam dañuy naan non non dafa demoon doxaani te fekk na du loolu man gis naa koo xamante ne mosul mooy jabar te daf ma leer ma wallaahi azim te jabar ji heure bu ñëwee suba ngoon guddeeg bëccëg da ko ciy poussé ba benn jour da ko jabar ji xool da koy fii rek moom mu ne ko di nga ma def loolu mu bëgg a def. xam nga des fois jigéen tamit di nga poussé sa jëkkër à ce que mu def loo xam te ne xalaatu ko woon. noonu la amee tamit si jigéen. merci noonu la amee ci jigéen bi. jigéen tamit des fois sa jëkkër dugal la ci loo xam te ne waroo ci woon dugg mais damay ne ba tey rek yow miy jigéen yaay doy ndax li jig góor jigul jigéen. góor mën na génn dem defi lu ko saf mu yëg ko mais bu dee yow jigéen il suffit que ñu gis la fee nga taxaw ak góor nga am jëkkër taxaw ak góor sa xel tey na. asuma nga sëgg moom yenn laa mi sooy ba dugg foo xam ne waroo fa dugg loolu jar moytu la kon nag affaire yi doy na waar laa doon koo daal. affaire yi doy na waar Véro xam naa nekk na loo xamante ni parce que thème la boo xamante ni di leen fàttali rek ah yéen a ngi seen émission ah nañ ko waxtaanee fii si la première chaîne de la banlieue di
IM Télé International Média TV comme ni ma ko waxee saa su nekk rek sans tabou mais lépp rek li ñu ciy jublu rek mooy andi solution yi nan nga jàpp ni peut-être suñ ko defee jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi mooy seen i borom kër wala góor ñi nga xamante ne aussi tamit ñi ngi mooy seen i ay jabar jàpp nga ne dina deñ Sénégal. doylu rek boo doyluwee boo doyloo daanaka dal ñu fokk sa bopp sa bët boo nekkee jigéen yàlla jagleel la nga ànd ak Cissé te yàlla rekk tax lu mu la jox tam daf lay doy lu mu mel ak yow daf lay doy waaye Cissé tamit taxaw boo xamante ne tey jii man li may gis ci Cissé doy na ma ndaxte tey jii nii da ngay gis daal jigéen dina bëgg borom këram lool teg ko foo xamante ne tegu fa kenn mais un jour dina dem ku góor gi mooy tax moom mu wàccee waat ko mu suufee ci doxalinam ak moom ci ni muy waxee ak moom ci comportement li muy àndi ak moom ndax dañuy gis koo xamante ne dafa dem liggéeyi wàcc bu ñëwee talul dara day ñëw mel ni gaynde ci kër gi bu ñëwee ñëw ne keuse teg fee jabar ji même loo am feeling loo am enthousiasme ak loo am kontaan mbégte gis sa borom kër boo ñëwee di wax ak moom kàddu yi muy wax ak yow rek ak tontu bi ak ton bi muy wax ak yow rek dañuy reculer loolu yaa ngi wàññi lu bëri ci sa diggante ak sa soxna moo tax ma ne part de responsabilité yi góor ñi am nañ ci jigéen ñi am nañ ci xam nga waxoon naa fi jigéen mun na togg mun na satisfaire jëkkëram ci lépp mais surtout bu mu fàtte si togg noonu laa koy waxaatee tamit ci góor jigéen mun na la muñal lépp mais ba mu des boo jógee ñëw moom mu toog ci kër gi xamoo lu muy daj femme au foyer dafa metti mu toog ñëw xamoo lu muy daj mu ñëw nga ñëw mu am mbégte am kontante nga aj sa kanam yóbbu ko ndax ba moom du la ñeme wala nga am ci moom non dafa am da ngay gis ñoo da ngay naxante ba sonn man gis naa ñoo xamante ne dañoo naxanteeg seeni borom kër ba sonn mais mënuñu fexe ba am li nga xamante ne moom lañ bëgg ci moom te loolu nature lay doon ci nit ki am na góor ñoo xamante ne dañoo mel noonu de nature waaye loolu da nga ko war di jéem a dindi si seen digganteeg seen soxna parce que day yàq lu bëree bëri si relation boobu noonu moo tax surtout ma naan relation bu mu ci mën a doon lay am communication waaye tamit di ñaaxaat ñi nga xamante ne aussi dañoo yor seeni soxna yi bàyyi leen fii nekk sa bitim réew wala nekk feneen xamal leen àdduna xamal leen lépp dem seen yoon bàyyi fi Cissé wax na ko sànq boo demee toog 6 mois plus de 6 mois nga bàyyi ko jigéen yow pour mu jot sa téléphone sa problème la mun na la woo téléphone nga naan ko damaa jàpp rappelé ma wala mu envoyé audio di nga toog lu ma 2 jours doo koo tontu. loolu yow yaa ngi koy frustré yow yaa ngi koy def yaa ngi koy maanaam yaa ngi wàññi ci moom. lu bëri loo xamante ne mooy tax mu am influence mooy li Cissé doon wax sànq. ndaxte nit ñi dañ koy influencé te buñ ko influencé rek dañ koy am parce que danaan ñi wax nañ dëgg. parce que ni ko góor ka yoree moo baaxul. bien vrai que financièrement mun na di ko yor. di ko defal àdduna li ci biir. di ko jox muy lekk di ko jox muy naan lépp lu mu bëgg mu koy def mais non loolu doyul ndax jigéen dafa am loo xamante ne moom ci boppam moom la bëgg si góor kon loolu il faut que ñun góor ñi di ko bàyyi xel chaque jour duma wax mukk ne am jëkkër am far baax na duma ko mës a wax parce que loolu l'islam santaane ko nekk lu baax mais nag góor yi tamit na ñuy jéem a xool lan mooy cause principale bi lan moo tax sama soxna si yemul ci man loolu tamit nan koy xool bien vrai que tàmm nekk ak partenaire démb am na ci part responsable waaye soxna si nga xamante ne moom dalaa bëgg yow nga xamal ko àdduna xamal ko lépp boo demee ba mu lay mooy war ngaa poser question xoolaat sa bopp. merci beaucoup mbokk yi xarit yi ñu ngi may wax ne li ñu amoon ci waxtu bi jeex na damay bàyyi rek xarit mu joxe mot de la fin bu fekkee am nga loo xamante ni comme ni ma ko waxee léegi rek naka la ñu war a mën a def ba nga xamante ni ñi nga xamante ni dañuy mooy seen i jabar wala ñuy mooy seen i jëkkër dina dañ Sénégal nga andi sànni si kàddu nga tàggatoo waale. waaw daal néew ma loolu mën na de pour góor bi mooy jabar
wala jabar bi mooy jëkkëram loolu mu nekk parce que xam nga lu tax lépp fii la gis nga nit yaay yar sa bopp nit yaay yar sa bopp ni ma la ko doon waxee sànq rek ma ne la lépp loo gis volonté la gis nga ni boo jëlee volonté nga man du ma trompé sama jëkkër doo ko mos a trompé góor bu jëlee volonté man du ma trompé sama jabar doo ko mos a trompé doo ko mos a trompé ba pare daam communication dafa war a am góor ñi talatuñu benn communication da ngay gis góor bu xëy liggéey ba ngoon jot bu wàccee ci biir këram téléphone am lay jot commencé kañ ngay am sa temps bu jabar kañ ngay xool sa jabar yaa ngi whatsapp yaa ngi vocal yaa ngi messenger yaa ngi facebook yaa ngi tiktok kañ ngay xool sa jabar kañ ngay am sa jotu jabar kon communication couple communication moo ko yor communication bu amee rek lu bari mën naa dañ del waxtaan ak sa jabar di waxtaan ak yow. Ibrahima nga tàggatoo waale. merci beaucoup. waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm di kontaan trop ci invitation bi ak ay merci beaucoup mbokk yi xarit yi mu nekkoon ki nga xamante ni mooy Khady macha allah kàddu yi am na solo ñuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni waxtu yi ñu ngi ñuy bàyyi xel waaye ma bàyyi waal rek ki nga xamante ne moom mooy Awa évaluation mu wax ñu rek naka la ñu war a mën a def ba nga xamante ni yaar na li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee nii mu bu jeexul Sénégal it mu wàññeeku fi nga joxe waale sa mot de la fin. waa daam loolu daal li ma ci gis mooy couple yi ñu déggoo di waxtaan seen biir parce que fu communication amul du dem ñu nekk ay complice comme tey li ngay dund ci relation bi nag balaa ngaa dugg ci say relation bi day neex loolu ki nga nekkal da nga koy def ni sa mag def ko sa xarit def ko sa lépp def ko sa confident léegi nag tey loolu bu feeñaatee ci sëy bi defe naa yu bëree dina tax dootul amati léegi ku ci nekk di jéem a satisfaire sam donte doo ko mën sax à 100% mais nga jéem di jéem ba yàlla di sotti lépp loolu daal laa gis maa ngi am mbégte ak kontaante bu baax ci teewaay bi fii. merci beaucoup Awa gën nañ ko gis nag ci kanamu écran yi xam naa peut-être bientôt dinañ ko gis parce que moom mooy saaru Kër Massar Cissé yaa naa ñoo déggandoo waxtaan bi mu nekk loo xamante ne lu am solo la ndaxte bu ñu xoolee constat yi ñu def mooy dañoo gis ni mooy bi dafa bëri trop ci couple mu nekk loo xamante ne déjà l'islam sax daganal ko naka la ñu war a mën a def ba loolu même bu jeexulee mu wàññeeku fi. ma bàyyi rek nga sànni si kàddu nga jox waale sa mot de la fin. waaw merci xam nga tey loolu bu demee ba am ci xaaruñu ko ci woon parce que góor di tax ñu naan ko demal takk soxna nga takk ku sell parce que soo déggee sax yàlla dafay wax naan jigéen bu sell góor bu sell lay am waaye jigéen bu takk góor bu takk lay am mooy jigéen bu tilim góor bu tilim mooy am léegi jigéen naka lañ ko mën a jël mu sell ba pare mu dem di nekk ku tilim kon nañu xoolaat ni dañu am ngor am fulla am jom te waykat bi dafa ne jigéen yooyu ñu ne ko lan nga bëgg a wax mu ne gànjar gi seer na lool te li nga am ci diina ji bëri na mooy lan yow yaa war a jur ki nga xamante ni université la doon parce que école la yaa war a doon ku ne kon amul dara lu la ko war a mun a jaral yow ku góor tamit fexeel nga gën a jege li nga xamante ni mooy sa soxna mooy communication bi ñoom ñëpp d'accord góor dafa war a fexe tàmm xetu soxnaam ku jigéen ki tamit war a fexe tàmm xetu borom kër mooy tafoo bi ñuy def roofoo bi ñuy def nekk bi ñuy nekk loolu nag mooy tax ku góor foog mu nekk nga xamante ni mooy jigéen bi yàlla dafa am fu muy tëjee mu ne wa min ayaatihi an xalaqa min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawadda wa rahma inna fi zalika li ayatin li qawmin yatafakkarun mu ne góor ak jigéen dañ leen def ñu nekk ñoo xamante ni dañuy ànd waaye pour lan pour tranquillité bi mu ne mu def góor mu nekk koo xamante ni dafay yërëm ku jigéen ki tamit nekk koo xamante ni dafay am ku jigéen ki nekk kuy bëgg ku góor ki tamit nekk ki nga xamante ni dafay yërëm moo la jigéen bu amee benn doom ñaari doom taar ba nekk fa mais yar bi ak li nga xamante ni mooy ngor bi na nga ko téye ngor kon daal ngor bi bu dellu si waatee dinañ jomb leen kon maa ngi lay tàggu di tàggu Eva Sowa ak Véro aussi tamit ak Hadiza maa ngi lay tàggu bu baax a baax di wax beneen numéro ak yeneen invité di tàggu Amir bi nga xamante ni moo nekkoon ci technique bi ak lil salaam. merci beaucoup El Hadj ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni andil nga ñu ko léegi ba bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy Véro mu comme ni ñu ko waxee rek xam naa ñëwoon nga ci mais naka la ñu war a mën a def pour ñaax surtout jigéen ñi ak góor ñëpp ba loolu ñu mën ko wàññi nga joxe waale sa mot de la fin. waaw damay waxaat rek maanaam jigéen ñi gën a xamaat ñoom ñooy kan ndax jigéen da ngay xam sa doyo
xam fi la yàlla teg boo ko xamee nag daanaka lu bëri doo si dugg kon nag ñu ñaaxaat ñu ñëpp suñu bopp ba daanaka lu bëri loo xamante ne rek ñu ngi koy da nga ko war a jommal suñu bopp maanaam di xool li nga xamante ne xëy na loolu buñ ko defee dinañ ci am tiyaaba moo gën di bàyyi sa borom kër naan dangay dem si beneen góor ndax góor yëpp a yem tey daam ak Cissé la ngay seeti si Cissé moo nekk ci daam. la ngay seeti ceebu jën yëpp bokkuñ. waaw man loolu laay bañ. ñëpp a yem. non ceebu jën yëpp yemuñu. kon daf koy bokkul de. waaye daam foofu lay jaaree rek di wax happy birthday to you ma fille chérie Anta Vero maa ngi koy souhaiter tout le meilleur du monde. mu am gudd fan wér ak wérle am réussite totale si ay jàngam maa ngi ko koy souhaiter bu baax a baax sama tëgandoo sama xarit tey la anniversaire am moo ko koy souhaiter bu baax a baax waaye foofu lay jaagee tamit di souhaiter happy birthday to you à Ibou Fass booba moom dumbalaan kalat maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko wax happy birthday to you yow tamit dundal loo dund doy yàlla na yàlla defal jàmm tawfeex gudd fan ak loolu wérle di la ko souhaiter di ko souhaiter avec toute ta famille foofu lay jaagee rek nuyu waa dalal jàmm yëpp bàyyi ma kenn ndax xam naa ne su ma tudd dara ci moom di nga kii comme ça may nuyu waa dalal jàmm ñëpp du ma bàyyi kenn képp ma limee nag damay juum ndax waa dalal jàmm ca samay dalal jàmm nag waaye bii moom spécial lay doon ñëw ci sama médecin sama xarit muy docteur Fatoumata Ba nekk anesthésiste réanimatrice nekk foofu nga xamante ne moom moo di dalal jàmm nekk sama chef maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam bi mu yelloo di wax ne daam boo beneen yoon incha allah beneen tam ak beneen émission incha allah. merci beaucoup ñuy wax rek fa la ñuy jaar rek di wax joyeux anniversaire comme ni mu ko waxee Anta Vero doomu xarit Koli ñu koy wax dundal dund ba muy yàgg lool macha allah sa yaay ku baax la kon yow it macha allah dañ lay ñaan rek gudd fan wér ak wér la xam naa nag ci kanam tuuti dinañ jaar ñoo nekk si ginaar yi incha allah kon mbokk yi gis ngeen may jaajëf bu baax a baax ki nga xamante ni ñaar ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekkoon suñuy ay invité muy évasion ak ki nga xamante ne moom mooy xarit Koli moom nag sonal naa ko lool di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Vero ak El Hadj Goor Cissé moom it contribution am na solo lool di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ne dañuy bàyyi xel émission bii nga xamante ne moom mooy nañ ko waxtaanee ndaxte émission la bi nga xamante ni comme ni mu ko waxee rek sans tabou la di lenn rek moom si tax a jug mooy li nga xamante ni xëy na dañ koy nëbb wala dañ koy ragal waxtaanee ñun ñu ñëw toog waxtaan ci andi si aussi ay experts yi nga xamante ni ñoom seen xel màcc na ci loolu ñu gën cee développé lépp rek pour nit ñi mën cee jàng ba tax na ñuy jaajëfal ñëpp rek dañuy nag waa Pikine bi nga xamante ne ñun fa la ñuy yeewoo saa su nekk ndaxte lépp foofu la di leen ñëw di leen jaar bu baax a baax waaye di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moo nekkoon si réalisation muy amee ak ki nga xamante ne moom mooy Lille Salam ci cadrage yi ñuy nii daal équipe yëpp ñoom Jongoma FM Ziga ñoom Carla ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom Maguette ñu jaajëfal équipe IM Télé bi yëpp di nuyu nag bu baax a baax ki nga xamante ni sama genn wàll muy ki nga xamante ne moom mooy Moutoune Ndoye ñu koy wax Babou Ndoye Bass Ndoye Adama Dia di nuyu nag waa ETT yëpp famille bi yëpp ñu ngi leen nuyu famille seen ak sama mbokku bambara yëpp sama mbokku wàll yëpp ñu ngi leen nuyu di ziar ñëpp ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel IM Télé mbokk yi daje beneen yoon ak seen beneen émission nañ ko waxtaanee jaajëf